juliti gannaaw sant borom bi azza wa jal julli yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddoon nañ ci suñu xutba ba weesu benn xabar ci xibaaru yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku faatukat buñ la dugalee sa biir bàmmeel ba maasale suuf sa kaw ba say mbokk yàlla indi woon du mooy wane gannaaw borom bi azza wa jal dana la delloo sa bakken ci jamono jooju waaye dana la dikkal ay malaaka dinañ la toogloo sa tooguwaay ñu laaj la ay laaj ñu laaj la ñetti laaj bokk na ci laaj dañ lay laaj kan mooy sa borom lan mooy sa diine ak kan mooy sa yonent jotoon na jàll ñu leeraloon as tuut lu jëm ci laaj ba njëkk ba ak tontoom suñu waxtaan tey nag ak yéen mu ngi jëm ci ñaareelu laaj ba yëgal yow mbokk mi ni malaaka bi nga xamante ne moo may laaj mbooleem doomu aadama lu muy xaar ci man xaar ci yow xaar ci ñépp mooy ñu daldi koy tontu wax ko ni suñu diine mooy lislaam suñu diine kat mooy lislaam waaye lislaam bii mbokk jullit du doy rek doomu aadama daldi ci askanele boppam muy wax man di jullit laa fekk nag dëgg xamut lan mooy dëgg lislaam ngir doomu aadama kat bu réeree dëgg lislaam dana jafe ci moom lool mu mën jëfe lislaam bi le ngir doomu aadama bépp doomu aadama mënta jëfe lu mu xamut doomu aadama mënta jëfe lu mu xamut ci loolu mbokk jullit dafay daal di war ci bépp doomu aadama laaj yi la mu daal di koy yittewoo dëgg yittewoo laaj yi la mu daal di koy soxlaal boppam dëgg soxla jamono ba nga xamante ne moom mu ngi dox ci kaw suuf balaa suuf di ko féetee kaw ci loolu mbokk jullit diine lislaam fa sayyidul malaa'ika jibril alayhi salaam sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an al-islam fa ajaabahu salawatullahi wa salaamuhu alayhi bijawaabin waadixin kaafin shaamil fa qaala alayhi salaatu wa salaam al-islaamu an tashhada an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqiima as-salaata wa tu'tiya az-zakaata wa tasuuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabiila wa fi mawdi'in aaxar qaala salawaatullahi wa salaamuhu alayhi buniya al-islaamu alaa xamsin fa afaadanaa salawaatullahi wa salaamuhu alayhi anna haadihi al-xamsa laysat hiya kullu al-islaam bal hiya arkaanuhu wa da'aa'imuhu wa bifaqdiha aw bifaqdi shay'in minha laa yakuunu al-insaanu musliman al-islaam al-haqiiqiyya wa bittaali idaa su'ila fi qabri an al-islaam saya'jaz an al-jawaab as-sahiih wa laa yahtadi ilayhi abadan mbokk jullit sangub malaaka yi Jibril alayhi salaam dafa laaj kat yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk dama lay laaj nga xibaare ma nga firil ma dama lay laaj nga leeralal ma dëgg l'islam mooy lan yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ci tontu bu leer nañ tontu bu matale waaye tontu bu doy tontu mu ne ko l'islam kat mooy nga seede laa ilaha illa allah ni Muhammad yàlla moo ko yónni benn nga taxawal julli ñaar nga joxe azaka ñett
nga woor weeru koor ñeent nga aj ci néegu yàlla bi juróom ñu baamtuwaat ko yonenteele bi mu ne ko l'islam kat mooy nga seede laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah benn nga taxawal julli ñaar nga joxe azaka ñett nga woor weeru koor ñeent nga aj ci néegu yàlla bi juróom mu tuddal ko juróomi mbir ci beneen place kat yonent yàlla bi xamal nañ ba léegi mu ne ñu l'islam kat duñ koo tabax ci juróom yi ñu tudd léegi mu ne ñu l'islam dañ koo tabax ci juróom yi ñu tudd léegi mu jëriñ ñu moom yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ni l'islam kat dañ koo tabax dafa yenu l'islam dañ koo tabax ci juróom yi mu nekk ay ponkam nekk keno yi nga xamante ne moom moo ko téye ba tax na keno ya téye l'islam te mu nekk juróom keno ya téye l'islam te mu nekk juróom ponk ya téye l'islam te mu nekk juróom bu ñu fàddoo bu ñu fi jógee ñoom wala boo am ya ci jóge ci ñoom doomu aadama mënatul nekk jullit dëgg-dëgg jullit ci loolu buñ ko laajee ci biir bàmmeelam lan mooy l'islam dana tële ngir mën indi tontu bi nga xamante ne moom mooy bi jub waaye du gindeeku mukk abada ci tontu bi nga xamante ne moom mooy tontu bi jub ibadallah awwalu shay wa a'zamu ma yuhawwinu alayk wa yusahhilu alayka hadha aljawab shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah فشهادة أن لا إله إلا الله ليست هذه الكلمة كلمة لا معنى لها بل لها معنى فهذه الكلمة لها معنى وهذه الكلمة فيها أمر وهذه الكلمة فيها نفي فمعنى لا إله إلا الله أن يعتقد الإنسان أن يكون الإنسان موقنا بقلبه ناطقا بلسانه أن العبادة حق لله جل وعلا وأن عبادة كل من سوى الله باطلة وهذه الكلمة فيها أمر وفيها نهي mbokk la gën a màgg la gën a am solo la jiitu lay dimbali doomu aadama bi kat ci mu mën tontu bu jub buñ ko laajee ci biir bàmmeelam lan mooy lislaam mooy ñaari baatu seede yi mooy seede ni laa ilaha illa allah ak muhammad kat yàlla moo ko yónni baatu laa ilaha illa allah ndax baat la boo xamante ne moom baat la bu ñuy sànni nii rek firiwut dara nammuñ ci moom dara déedéet baat la boo xamante ni dafa am lu muy firi baat la boo xamante ni dafa am sens baat la boo xamante ni dafa am lu muy digle lu nekk ci biiram baat la boo xamante ne dafa am lu mu lay tere ci biiram laa ilaha illa allah mbokk yi lu muy firi mooy jullit bi kat dafa war a am kóolute ci biir xolam kóolute na am kóolute ci biir xolam tudd ci làmmiñam ni jaamu yàlla kat bépp xeetu jaamu yàlla ak ku yàlla la moom dong ni keneen ku dul yàlla buñ ko jaamu boobu neen la baatu laa ilaha illa allah mbokk yi am na lu mu lay digal ak lu mu lay tere fa hadihi alkalima ibadallah fiha amrun wa fiha nahyun fa laa ilaha illa allah taamuru بدعاء الله وحده وتنهى عن دعاء غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله فلا إله إلا الله تأمر بالمحبة تأمر بمحبة الله وتنهى عن تثبيت غير الله بالله في المحبة فلا إله إلا الله تأمر برجاء الله وحده وتنهى عن رجاء غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله فلا إله إلا الله كلمة فيها الاستعانة والاستغاثة والذبح والسجود وهذه الأمور حقوق من حقوق الباري جل وعلا فمن صرفها لغير الله فقد ظلم وأشرك وتعدى فمن حقق هذه المعاني وغيرها فقد أتى بالسبب الأعظم الذي يعينه على الجواب الصحيح إذا سئل في قبره وإلا فلا mbokk baatu laa ilaha illa allah daf lay digal di la tere daf lay digal ngay ñaan yàlla dong mu lay tere ngay ñaan keneen ku dul yàlla na nga waroon ñaan yàlla baatu laa ilaha illa allah daf lay digal ngay ñaan yàlla mu lay tere ngay ñaan keneen ku dul yàlla mu dugal la aljanna wala musal la sawara baatu laa ilaha illa allah
daf lay digal nga bëgg yàlla nga kennal yàlla sellalal yàlla ci bëgg bi nga koy bëgg mu lay tere ngay tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg baatu laa ilaha illa allah daf lay digal nga jël sa yaakaar gi kat nga wékk ko ci yàlla adduna ak allaaxira laa ilaha illa allah di la tere ngay yaakaar keneen ku dul yàlla comme ni ngay yaakaaree yàlla baatu laa ilaha illa allah daf lay digal ndimbal sàkku xettaliku ak sujuud ak toroxlu ak rendi ak yeneen yi dul yi ni lii aqu borom bi la azza wa jal jagleel ko nag keneen ku dul yàlla loolu tooñ la jagleel ko keneen ku dul yàlla loolu tooñ la loolu beew la loolu jalgati la loolu jéggi dayo wal amru thani ibadallah an tashhada anna muhammadan rasulullah أن تشهد أن محمد رسول الله وهذه الكلمة كذلك ليست ألفاظا يرددها لسان وهو يجهل ما تضمنها من معاني فمن شهد أنه رسول الله حقا فلا بد أن يتبعه فإن لم يتبعه لم تصح شهادته قال الله جل وعلا فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم فاعلم أنما يتبعون أهواءهم فمن لم يتبعه في شيء فمن لم يتبع هذا النبي الكريم في شيء ولم يصدقه فيما أخبر به من المغيبات الماضية والمستقبلة ولم يصدقه فيما أخبر به من الأوامر والنواهي فهذا إذا سئل في قبره سوف يتلعثم ويغيب عنه الجواب ولا يمكن أبدا أن يأتي بالجواب الصحيح mbokki ñaareelu mbir may dimbali doomu aadama ci mu mën tontu ci biir bàmmeelam buñ ko laajee lislaam tontu bu jub mooy mu seede kat ni Muhammad yàlla moo ko yónni naam mu seede kat ni Muhammad yàlla moo ko yónni seede ni Muhammad yàlla moo ko yónni loolu tamit mbokki nekkul ay baat ya doomu aadama di bamtu ci làmmiñam te xamul kat baat yooyu muy bamtu lu mu doon ak lu mu ëmb ci ay firi ak i maani ak i ndigle ak i tere ba tax na képp ku seede ni Muhammad yàlla moo ko yónni dëgg-dëgg seede kooku mënta ñàkk mu daal di topp yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi mënta ñàkk mu topp yonent boobu le ngir képp ku seede bi te toppoo yonent bi seedeen boobu wérul looloo tax borom bi mu ne ni wax ak yonentam mu ne ko fa in lam yastajibu lak la nga leen di woo kat nit ñi buñ la ci wuyuwul buñ la ci toppul la ngay woo nit ñi buñ la ci toppul buñ la ci wuyuwul faalam annama yattabi'una ahwaa'ahum xamal kat ñi defuñu lenn dul topp seen i bànneex looloo tax ka toppul yonent bi ci dara dëggalul yonent bi xibaar ci mbir yawees dëggalul yonent bi kat yonent bi lu mu xibaar ci mbir yay ñëw ci bàmmeel ni muy tëddoo dëggalu ko kat ci bés penc nu muy tëddee dëggalu ko kat ci yonent bi lu mu xibaare ci ay santaane ak i tere kooku kat mbokk yi buñ ko laajee ci biir bàmmeelam ban diine la doon diine woo aji gàtt lay doon aji dër lay doon waaye du gindeeku mukk ba mu indi tontu bi nga xamante ne moom mooy tontu bi jóg barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa nafani wa iyyakum min ayati wa dhikri alhakim aqulu ma tasma'un wastaghfiru allaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عباد الله إن هناك أمورا لا بد منها ليكون إسلام المرء إسلاما صحيحا إسلاما ناشئا له في قبره إذا سئل هذه الأسئلة الثلاثة وهي الحج والزكاة والصوم والصلاة الحج والصوم والزكاة والصلاة فالزكاة ركن من أركان الإسلام
فهي واجبة من واجبات الإسلام، ليست سنة وليست مستحبة وليست تبرعا، بل فالزكاة ركن من أركان الإسلام فرضها الله جل وعلا من أموال المسلمين، تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم. ولا يعرف الإسلام شيئا اسمه الهدية، لا أبدا. فمن أبدل هذه بتلك، فمن أنكر هذه الفريضة وأبدلها بتلك، لا يمكنه أبدا أن يأتي بجواب صحيح إذا سئل في قبره. mbokk ay mbir mu ngi nii dafa bokk tamit ca lay tax l'islam doomu aadama bi nekk l'islam bu wér, waaye tamit l'islam boobu mën koo jëriñ ci biir bàmmeelam buñ koo laajee laaj yi nga xamante ne moo koy xaar. mbir yooyu mooy lan? mbir yooyu mooy ñeent ya desoon ci juróomi ponk yi ñu la tuddaloon si suñu njëlbéenu taxawaay. mooy lan? mooy lii di julli ak natt azaka ak woor ak aj. yooyu fekk ci seede bu ñu jiitaloon mu nekk juróom. natt azaka mbokk yi ponk la ci ponki lislaam, lu war nekkut lu ñu sopp, nekkut sunna, nekkut yaa koy coobare sa bopp, déedéet, waaye lu war yàlla moo ko waral kat ci jullit ñi, mu nekk alal bu ñu war a jële ci ñu woomal ci jullit ñi delloo ko si ñu ñàkk ci ñoom. waaye lislaam kat mbokk yi xamut wareef bu tudd addiya, xamu ko. lislaam xamul wareef bu tudd addiya, xamu ko. ba tax na képp ku soppi farata yàlla bii ci lële, kooku kat weddi na benn ponk ci ponk lislaam yi. waaye kooku kat mbokk yi buñ ko laajee ci bàmmeel nan mooy lislaam, déet mu mën indi tontu bu jub abadan, déet mu mën indi tontu bu jub abadan. ibadallah, fa sawm ruknun min arkaani islam. wallahu jalla wala qassama almuslimina ila salatati aqsam, fa qismun yajibu alayhim as-sawm fi asnaai ash-shahr, wa qismun lahum udhr عليهم أن يصوموا في أيام آخر، وقسم لهم عذر فإنه يفدي. أما الصحيح المقيم الذي يقول لا يجب عليه أطعم الصائمين فدية عن الصيام، فهذا أنكر ركنا من أركان الإسلام، وبالتالي إذا سئل في قبره لا يجيب أبدا. koor mbokk yi dafa bokk benn ponk la ci ponk l'islam. looloo tax borom bi azza wa jal mu daal di xaaj jullit ñi ci lu jëm ci wàllu koor. ab kuréel mu ngi ne ci jullit ñi la war ci ñoom moo ñu daal di woor ci biir weeru koor. beneen kuréel a ngi nii am nañu ngànt ñu ne leen woor leen ci yeneen i fan. beneen kuréel a ngi nii am nañu ngànt ñu ne leen leen ñam. waaye kat ab waxambaane bu wér tukkiwut dara jotu ko mu ne koor warul ci man, damay joxe ñam ña woor, kooku weddi na benn ponk ci ponk l'islam. ci loolu buñ ko laajee ci biir bàmmeelam ban diin nga doon diine woo, déet muy mën indi tontu bi nga xamante ne moom mooy tontu bi jub. fal hajj ruknun min arkaani islam mahalluhu في المسجد الحرام وما حوله من المشاعر. فمن حج أو اعتقد أنه يجب أن يحج إلى قبر أو مسجد في بلد أو بئر أو شجرة فقد أنكر ركنا من أركان الإسلام، وبالتالي إذا سئل في قبره لا يجيب أبدا. أي ponk la ci ponk l'islam. place am nag mooy Kaaba ga, Makka ak la ko wër, ci béréb yi nga xamante ne borom bi farataal na ñu war ko fee jaam. waaye képp ku fas ci biir xolam ñu am na beneen béréb boo xamante ne mën nañ faa aji at bu nekk ñu takk suñuy bagaas jëm fa comme ni ñu jëmee ci Kaaba gi, moo xam garab la, moo xam jàkk la, moo xam xabru la, moo xam teen la, moo xam lu mu ci doon, weddi na benn ponk ci ponk l'islam. ci loolu buñ ko laajee ci biir bàmmeelam lan moo nekkoon sa diine kat du mën a tontu. fastola min a'zami al-ibadat ba'da shahadatayn. julli mooy ponk l'islam di gën a mag gannaaw ñaari baatu seede. wa nabiyuna salawatullahi wa salaamu alayhi salla fi makka 3 sinin
10 أعوام صلاها في المدينة صلى في السفر والحضر. أمر المريض بالصلاة: صل قائما فإن لم تستطع فقائدا فإن لم تستطع فعلى جنب. أمر المجاهدين أن يصلوا في المعركة، في ساحة المعركة. وفي آخر لحظات حياته أوصى المسلمين بالصلاة، ولم يسمع ولم ينقل عنه حرف من الحروف أنه أسقط هذه الفريضة عن أحد من الناس. julli mbokk yi yonent bi julli na Màkka 2 at, julli Madina 1 at, julli na ci tukki, julli na ci tukki wut. digal na ku feebar nga julli taxawal boo ko mënee, boo mënul nga toog, boo ko mënul nga defee ko ni nga ko mënee. ba ci toolu xare yonent bi digal na jullit ñi ñuy taxawee julli. ba ci mujjanteelu dundam salawaatullahi wa salaamu alayhi mu ngi digal jullit ñi julli, di dénk xeet bi julli. musuñoo dégg na ci diir bi mu dund yëpp salawaatullahi wa salaamu alayhi ni teggin am na ku mu teggil julli. kenn mës ta dégg ci diir bi mu dund yëpp ab jëmm ba nga xamante ne mën nañoo jàkkaarloo ak moom ne kii kat moom jullit la bu ànd ak xelam dara jotu ko duñ ko koo teggil ngir dafa am jagle. ngir lan? ngir dafa am jagle. waaye fa man asqata hadihi alfarida an innas wa man waafaqahum fi dalik faqad ankaru أعظم أركان الإسلام بعد الشهادتين، وبالتالي إذا سئل في قبره لا يجيب. képp kuy teggil nit ñi julli, képp kuy teggil nit ñi julli ka ànd ak xelam wér, képp ku nangu tamit ñu teggil la ka kay teggi ak kañ ka teggil nañ yëg ñoom ñaar bu ñu leen laajee kat ci biir bàmmeel sa diine du tontu. ngir weddi na ponk ci ponk l'islam, indi na loo xamante ne yonent bi xamu ko, defu ko, l'islam xamu ko, jullit ñi xamuñu ko, musuñu koo xam. ibadallah, taallamu diinakum wa xudu diinakum min kitabillah wa min sunnati rasulihi salawatullahi wa sallam alayhi. wafhamu hada ad-din kama fahimahu alladina shahidu nuzul al-wahyi wa aashu maa al-muuha ilayh. فمن قام بهذا الأمر فلا بد أن يحصل على الفلاح والسعادة والفوز في الدنيا والآخرة، وإن لم يفعل فقد خسر في الدنيا والآخرة. mbokk na ngeen góorgóorlu kat ngeen jàng seen diine, waaye ngeen góorgóorlu ngeen jëlee seen diine ci téere Yàlla bi, ci alquranul karim. ni ngeen góorgóorlu tamit ngeen jëlee seen diine ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ngeen góorgóorlu tamit ngalawaay diine ji l'islam bi nañ ko déggee comme nu mu ko déggee woon ña nga xamante ne ñoom ñoo teewe woon kat alquran bi muy wàcc. l'islam bi nañ ko déggee comme nu mu ko déggee woon ña nga xamante ne fekkee nañu alquran bi muy wàcc, waaye ñu dund kat ak ka nga xamante ne sharia bi ci koom la wàcc. ngir loolu kat mucc ak texe àdduna ak àllaaxira ci la nekk. waaye wuuteeg loolu mooy doomu aadama ko ubbi na boppam bunti alkaandi ak bunti perte. rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana innana samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا